الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى kon ñu del siwaat incha allah ak suñu wasiqa di muxaadara sawtiya muxtasara min xisaali lixwaan almuslimin والسرورية والقطبيين للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله di wasiqa boo xam ne jotoon nañ ko gaaral ba jot ci dafay leeral mu nekkoon yu xaw a yaatu waaye ci yoon bi incha allah dañ ko bëgg gën a tënk rek ba su ma nekk benn waxtaan sax yam rek ci leeral baat yi ak xëy na lu munul ñàkk ci leer comme niñ ko xamee di muxaadara boo xam ne al Cheikh Ahmad ibn Yahya an Najmi rahimahullah moo ko def ñu sotti ko noonu muy boroom xam-xam bu mag min ulama il mamlaka al arabiyat saudia di ñu ràññeeku ci sàmm ak aar li nga xam ne mooy manhaju salaf tar ci li nga xam ne mooy al bidaa di safaanu sunna kon mu defal ñu leeral yu am solo yu tënk yooyu mu yéey nag ñu àggale ko ci képp koo xam ne mën na àgg ci moom képp koo xam ne mën nga àggale wax jooju ci képp ku mën a àgg nga àggale ko di dugg ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ballixu anni walaw aaya te mooy leeral li nga xam ne mooy dëgg nit ñi xam ko topp ko leeral neen ya caaxaan yeeg réeraange yu bari yi nit ñi xam ko moytu ko kon nag li nga xam ni moom moo ci jiitu rek mooy muqaddimatu cheikh bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain kon nim leen toftalee mooy jiital ci comme ni mu ñëwee rek ci unwaanu al wasiqa al ixwaan al muslimun assururiyun wal xutbiyun mu ne al ixwaan al muslimun hum atbaau xasani al banna al ixwaan al muslimun ñoom al toppee xasanul banna lañ di kii nga xam ni moo créé jamaatul ixwaan al muslimin mu jur ay doom yu baree bari ci ay jamaat yoo xam ne ñoo bokk doxalin donte tur yi mën nañoo wuute donte béréb yi ñu nekk mën nañoo wuute waaye mu fikra bu tasaaroo di bu yàqu bu wuuteek njàngaleenu lislaam sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam te loolu dana leer ci mulaahazaat yi nga xam ne cheikh bi tudd na ko loolu tax mu ni wa manhajuhum alayhi mulaahazaat seenu yoon am na ay seetlu yu bari yu ci boroom xam-xam yi seetlu muy ay seetlu yoo xam ne day wone ak ñàkk jaar yoonam ahamuha yi ci ëpp solo moom cheikh bi maanaam ca moom ci yi mu seetlu maaye ci mooy yii nga xam ne moom lay indi tudd ko bi nga xam ne moo ci jiitu mu ni attahawunu fi tawxidi al ibada alladi huwa ahamu cheyin fi l islam wala yasixu islaamu abdin illa bihi mooy doyedal ñàkkal sola li nga xam ne mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko allazi bi nga xam ne huwa ahamu shay mooy li ëpp solo fil islaam ci islaam wala yasixu du wér islaamu abdin islaamu benn jaam illa bihi lu may ci moom maanaam ku ko amut sa islaam du wér donte yaa ngi woote wal islaam ndax mooy li nga xam ni moom lañu yónni yónnente yi ngir ñu ñëw saxal ko ndax ñi jiitu woon amuñu woon a wuute ci nangu leneen li ci xeeti tawxiid yi mooy saxal ni borom bi subhanahu wa taala moo bindu moom moo yore mi di ko doxal ak lépp lu aju ci loolu ñaareel bi mu ni sukuutuhum wa iqraaruhum linnaasi ala shirki al akbar min adduaai li gayrillah
wa tatawufi bilquburi wa nazri li ashaabiha wa zabhi ala ismihim wa ma ila dalik. al ixwaan al muslimuun kon ñaareel bi cheikh bi tudd ci seeni mulaaxasaat te muy lu wér lu nekk sukuutuhum seenug noppi wa iqraaruhum ak seenug saxal li naasi ñeel nit ñi ala shirkil akbar ci bokkaale yu mag min adduaa i tam bokk ca ñaan li xayrillaahi kudul yàlla loolu di bokkaale leer nañ ci alquran wa tatawufi ak di wër bil xubuuri ci ay bàmmeel tawaaf du dagan ñu di ko def ci lulul fi ko islaam santaane tawaaful xubuur loolu moom ci xeeti bokkaale yi la bokk ci xeeti bidaa yi la bokk am na anam gu muy nekk bokkaale am na anam gu muy nekk bidaa mu ni wan nazari ak li nga xam ne moom mooy nazar li ashaabiha ñeel borom bàmmeel yooyu man di leen nazar mooy def dara ngir ñoom mooy waral sa bopp genn jaamu yàlla maanaam loo xam ne lu ñuy jaamoo yàlla la nga def ko ngir ñoom waral sa bopp ab sarax waral sa bopp ray aw nag waral sa bopp ray am xar waral sa bopp joxe xaalis waral sa bopp lenn ci jëf yi ngir am seen ngërëm ñoom borom bàmmeel yooyu comme niñ koy defee ngir yàlla nako noon wa zabhi ala ismihim ak di rendi ala ismihim ci seeni tur di rendi ci seeni tur li yàlla di wax ni wa ma zubiha ala nusubi wa ma ila dalik ak yu mel ni ki yi nga xam ni ay nit dañ koy jëflanteeg seen moroomi doomu aadama ci loo xam ne yàlla moom moo ko jagoo loolu ñu xam ko ci ay yoon ñu di ko def waaye ñi nga xam ne mooy jamaatul ixwaan al muslimin dañuy saxal ñooñ ci la ñu nekk li am sax mooy day am maanaam jàppalante gu dëgër gu am seen digganteeg ñoom ngir ñoom lañu bëgg te mooy àgg ca kaw jiiti nit ñi ñu mel noonu man leen caa jàppale kon loolu képp koo xam ne sàggane nga comme bu njëkk bi te mooy doo ci woote kon kay bu nit ñëwee salfaañi loola yow du la yitteel du nekk loo xam ne danga cee mer ñetteel bi mu ni ann hada al manhaj muassisuhu suufiyun lahu araqatun fi suufiya xaysu axada al bayata min abdulwahab al xasaafi ala tariqati al xasaafi ashadaliya kon bokk na ci mulaahazaat muy seetlu yi ñu am ci al ixwaan al muslimin te duy jàkk wuuteeg li nga xam ne mooy doxalinu ahlu sunna wal jamaa wuuteeg seen manhaj génn seeni usul mooy xaalu ki nga xam ne si ni moom mooy ki sos mbooloo moom di Hasan al Banna mu ni an hada al manhaj naka manhaj bi di yoon al ixwaan muassisuhu ki ko sos suufiyun ab suufiyankele lahu araqatun fi suufi am na ak maanaam lënkaloo akuk cosaanu gu mu am ci li nga xam ne mooy suufiyanke mu ne xaysu axasal baya nekk na koo xam ni jëloon na ak jaayante ci tarixa suufiya min abdul wahab al xasaafi ci ku ñuy wax abdul wahab al xasaafi ala tariqati al xasaafi ashadaliya ci yoonu al xasaafiya bi nga xam ne dafay delluwaat ci tarixa ashadaliya min al turuq as suufiya maanaam yoonu suufiyanke kon lii dañ ci daal di gën a xamaat ni seex bi li muy wax ni lu mu xam la ci kii mi wax it ci ku mu xam la ñeenteel mu ni wujudul bidaa'i indahum wa taabuduhum biha bal anna muassis al manhaj yuqarriru bi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaxduru majalisa dikrihim wa yaxfiru lahum ma qad mada min adunubi li qawlihi salla al ilahu ala annuri alladi zahara lil alamina fa saaqa alchamsa walqamara hada alxabibu maa al ahbaabi qad xadara wa saamaha alkulla fi ma qad mada wa jara maanaam al ixwaan al muslimin bokk na ci li ñu seetli ci ñoom mu ni wujudul bidaa amuk ay bidaa indahum fa ñoom wa taabuduhum ak seenug jaaw bi xaa ci bidaa yooyu yi du lu leer loo xam ne seex wax na ko ñu xam ci am ci ay firnde
bal anna muassis al manhaj mu ni li am mooy kii nga xam ni moo sos seen yoon wi di xasan al banna yuqarrir dafay saxal bi anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ci waxi boppam yaxduru majalisa dikrihim wa yaxfir lahum maanaam loo xam ñoom dañ ko daan wax di teew li nga xam ne mooy seen jataay zikri seen askar yi ñuy def ak mbumbayeeg yooyu ñuy def ñu xeetu gàmm wa yaxfir lahum mu leen di jégal ma xadma daa la romb min azunub ci ay bakkaar loolu Cheikh mi ngi ko jëlee ci waxam mu ne li xaw li ngir wax mu wax ni sallal ilahu ala nuuri alladi zahara mi luñ doon wax mooy di sàkku ci borom subhanahu wa taala mu jul ci leer gi feeñ di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeel lil alamina fa zaqa shams wal qamara ñeel mbindeefi wommat jant bi ak li nga xam si ni moom mooy weer wi maanaam wane ni moom moo leen gën a leer mu ne hada al habibu ma al ahbabi xad xadara wa saama al kulla fi ma xad mada wa jara mu ni kii mooy soppe bi ànd ak soppe yi xad xadara teew na maanaam bu ñuy def seen xew-xew yooyu gàmm yeeg yooyu ñu fos ni dafay teew comme ni nga xam ne noonu la ko ñenn ci kuréel yi sufiyanke di xalaat ci seeni asgar jàpp ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay teew comme ahlul wazifa mu ni wa saamaxal kulla fi ma xad mada wa jara mu baal ñëpp ci li nga xam ne si ni romb na bi ci topp di juróomeel bi mu ni daawatuhum ila xilaafa wa hada bidaa fa inna arrusula wa atbaacahum ma kullifu illa biddaawati ila tawxid qaala taala wa laxad bacatna fi kulli ummatin rasula an yacbudu llaha wajtanibu taaxut kon mu ni bokk na ci seetlu yi nga xam ni am nañ ko ci ñoom seenug woote jëme ci alxilaafa al uzma mu ni wa hada bidaa li bidaa la maanaam ñoom li nga xam ne moom lañ jiital muy awlawiya ci ñoom maanaam priorité di li nga xam ne moom moo war a jiitu bu amul daanaka leneen amul solo te loolu di lu fës ci seenum njàngale ci Xasan al Banna Sayyid Xutbu al Mawdudi ak ñu mel ni ki ñoom mooy mbir mi dëgg-dëgg mooy ad daawatu ila al xaakimiya tawxidul xaakimiya loolu mooy mbir mi dëgg-dëgg loolu mooy tawxid laa ilaha illa allah maanaa la xaakima illa allah loolu nag moo tax ñuy woote ci ilal xilaafa al uzma te moom mooy balaa ñuy wax leneen lu jëm ci nit ñi balaa ñuy nangu sax ni mujtama bi julit la day fekk ñu am njiital julit lu leen di àtte ci lislaam loolu la shakka ni wax la joo xam ni dafay dugg ci li Seex bi wax wa hada bidaa dafa safaanoog li nga xam ni moo nekk ci nusuusul kitaabi wa sunna Seex bi xam ne ni seen woote boobu nga xam ne moom lañ jiital teg ko ci kanam loolu bidaa la dafa wuuteeg woote yonent yi wuuteeg woote ñi nga xam ne ñoo leen dond te mooy addaawatu ila tawxidil ibada loo tax mu indi aaya bi mu indi mu ni fa inna rusula naka yonente wa atbaahum ak seen ñi leen topp maanaam ma kullifu kenn toggu leen kenn warulu ci ñoom illa lu may bi daawati ci woote ila tawxid ci li nga xam mooy tawxid te mooy jaamu yàlla bañ ko bokkaale ak kenn waabudullah wala tushriku bi shay loo tax mu ni wala xad baasna qaala taala yàlla nee na wala xad baasna yónni nañ fi kulli ummatin ci bépp xeet rasulan ndaw muy yonent ani abudullah ni ñu wax seenu xeet ni leen jaamu leen yàlla wajtanibu taaxut ngeen mooy tandiku li nga xam ne mooy taaxut mooy jaamu leen dul yàlla kon mooy jaamu yàlla bàyyi li nga xam ne moom mooy bokkaale ak yàlla kon loolu moom mooy seen woote ñoom yonent yi di woote ñi leen topp digle xam moom lañ leen sant kenn sant leen leneen lu may loolu wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun juróom-benneel bi mu ni adamul walaa'i wal baraa'i indahum aw daafuhu fa yatabayanu dalika min daawatihim li taqrib bayna sunnati wa shia wa qawlu lmuassisina taawanu fi ma ittafaqna fihi wa yaxdiru baaduna baadan fi ma ixtalafna fihi mooy ñàkk a féete ak li nga xam ni ak ñi nga xam ni ñooy ñooñu dëgg ahlu tawxid ahlu sunna wal jamaa
loola duñ ko def. ku leen xam-xam nañ ni dëgg-dëgg ñooñu ñooy seeni safaan, ñooñu ñooy seeni noon, ñooñu lañuy xeex dëgg-dëgg. adamul walaa'i lil xaqi wa ahlil xaq, ñàkk féete ñàkk far ak jàppalante ci dëgg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg. ku ñu àndal rek xamal ni maanaam salfaañe nga asli bi, salfaañe nga asli bi di alwala wal bara. al ixwaan ku dëggu ci sunna jàpp ci ay usulam doo mën a ànd ak al ixwaan. bal ixwaan faaw ñu jàppe la noonu ndax faaw nga dal leen. mënoo nekk ci sunna ni damay noppi ci al ixwaan. waaw ndax la ñu nekk ci ay munkaraat dafa bari comme yi seex bi tudd, te ku ci noppi wuteeg waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam man raa minkum munkaran ba xadis bi jeex. da nga dugg ci waxi borom bi subhanahu wa taala lu'ina allazina kafaru min bani israil ala lisani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yaxtadun kaanu la yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kaanu yafalun. kon ku dib sunni dib salafi faw nga dal ci ixwaan ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom di leen dëgëral. mu ni wal baraay ak dañ, adamul walaa'i wal bara ak dañ maanaam min ahlil baatil min ahlil kufri wa dalal wal bidaa. al ixwaan defuñu lool, bal bi ñu dañee ci ahlu sunna dañoo wëlbati ko ànd ak ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa, farek ñoom noppi ci la ñu nekk di leen dëgëral di jàppalanteeg ñoom di mooy di def tere borom bi subhanahu wa taala wala taawunu alal ismi wal udwan. fekk ñuy def ay gàmmoo ki màggal nga dem di ca bokk. mu ne aw daafuhu maanaam adamul walaa'i wal bara asl bi taxawuñ ci, wala buñ koy taxawee day ànd ak daaf mooy néew doole, maanaam ci anam gu dañ koy cof rek, waaye la ca war yell ca ci ku dëggu ci diineem ànd ak sellal du def la ñuy def ñoom. maanaam daanaka coof lay doon yoo xam ne léeg-léeg lu ci bari xeetu tasatur lay doon, muy lu ñuy làqatoo rek ngir ma maslaak ñëpp ba mën a jàllale seen mën xëj ci ñëpp dugal ko. képp ku jaxasoo ak ñoom jàpp ni mën nga leen a sopp yow way daanu ci seen biir. waaw xanaa kay nga bokk ñoom jotaay di leeral li nga xam ne mooy dëgg, waaye am ma damay ànd ak al ixwaan ngir nooyal woon leen ak mbaaxoor pour xëcc leen, déedéet. moo tax ñi ko def ñëpp gis nañ yàgg-yàgg yooyu mujj fekki leen ci la ñu nekk, waaye ñoom duñ la fekk si. mu ni fa yatabayanu dalika min daawatihim li taqrib. lii firndeel lii mu wax ni mooy adamul walaa'i wal bara'i aw indam aw daafu. mu ni woote loolu dana leer ci seen woote gu ñuy woote li taqrib ngir jigéele dëppale bayna sunnati wa shia, diggante sunna ak shia. muy ñaar yoo xam ni ko xam sunna xam shia wala atashayu da nga daal di xam bu baax a baax alfarq bi am diggante yoonu ahlu sunna ak yoonu shia, pas-pasu ahlu sunna ak pas-pasu shia. waaw soo doon def muqaarana lan lu ne ci mbir yu bari nga teg ko, teg seen pas-pas, def muqaarana ci li nga xam ne si moom mooy seen pas-pas ci saxaaba yi, da ngay daal di yéemu ci li ahlu sunna wal jamaa war a fas ci saxaaba yi ci njàngiloon alxuraan sunna ak la siyan yi fas ak yeneen mbir yu baree bari yoo xam ne boo xamee seen pas-pas dangay gis ni am na wuute. kon nag nga leen di jigéele, da nga fekk lu sore nga bëgg koo jigéele, loolu lu yéeme la. kon dox gi ñuy dox ci loola li muy wane rek mooy alwala wal bara jëfewuñ ko. buñ ko jëfe woon dañuy dañ ci rafida, loolu mooy tariqatu ahlu sunna wal jamaa. wa yatabarrauna min tariqati rawafid alladina yubghiduuna sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko cheikhul islam waxe. kon loolu benn la ci. mu teg ci ni moom cheikh bi wa xawlul muassisi nataawan fi ma ttafaqna fi wa yaxziru baxdna baxda fi ma xtalafna fi. maanaam dañuy wax ni dañuy jàppalante, maanaam wax yi ki nga xam ne al muassis mooy nataawan dañuy jàppalante fi ma ttafaqna fii ci li nga xam ne dëppoo nañ ci
wa yaadiru baaduna baadan fi maxtalafna fii ñuy jéggalante ci li nga xam ne dañ caa wuute loolu ku ne xam na ni wax la ju yàqu soo ko itlaaqee ndax li ñu wuute ñoom ci seen pratique bu ñu xoolee gis nañ ni mooy xataa ci yi nga xam mooy pas-pas dañ cey jéggal ñi nga xam dañ ca jàdd donte am na ñoo xam ne moom duñ leen jéggal ci loolu maanaam li cheikh bi waxoon ne daawatu ila xilaafa gi moom duñ ci jéggal ñi nga xam dañ caa wuute ak ñoom duñ leen ca jéggal waaye fii moom ñi nga xam ne xëy na jàpp nañ ne mën nañ leen a jàppale ci am xilaafa googu dañuy jéggalal te ñoom lépp loo xam dañ ko def maanaam li doon cosaan mooy woote ci tawxid muy tawxidul ibada ña ko salfaañe dañuy jàppalante ak ñoom di leen jéggal salfaañe googu juróom-ñaareel bi mu ni karaxatum li ahli tawxid wa ashaabi tariqati salafiya wa bughduhum lahum mu ni juróom-ñaari seetli bi bokk na ci bañ guñu bañ waa tawxid daanaka romb na ci li ñu wax léegi ci alwala wa ashaabi tariqati salafiya muy benn rek ahlu tawxid hum ashaabu tariqati salafiya mooy ñi nga xam ne ñoo yore yoonu salaf di ci dox wa bughduhum lahum ak bañ guñ leen bañ mu ni nag fa yatabayanu zalika loolu dafay leer min kalaamihim ci seeni wax fi dawlati saudiya ci état saudiya allati qaamat ala tawxid bi nga xam ne dafa taxaw ci tawxid wa tudarisu tawxid di jàngale tawxid fi madarisiha wa maahida wa jamiatiha di ko jàngale ci école am ci institut am ak ci ay université am bokk na ci li wone seenu bañ ci ahlu tawxid wa min qatlihim li jamil rahman al afghani li kawnihi yad'u ila tawxid wa indahu madaris yudarrasu fiha tawxid mu ne ak ray gu ñu rey jamil rahman al afghani ngir nekk gu mu nekkoon di woote ci tawxid amoon ay école yoo xam dañ cey jàngale li nga xam si moom moo di tawxid loolu min jaraimihim al ixwan al muslimun ak kuréel yi nga xam dañoo tabaxu si ñoom nekk seeni doom yooyu benn lañ li nga xam ne moom la ci tegaat juróom-ñetteel mu ni tatabuuhum li xasaraati alwulaati wa tanqibu an masalibihim sawaan kanat sidqan aw kadiban wa nashruha fi shabab annaziyin li yubaxiduhum indahum wa li yamlaw qulubahum xiqdan alayhim bokk na ci li ñu ràññee ko ñoom al ixwaan al muslimin maanaam seet li cheikh bi am ci ñoom moo ni topp gu ñuy topp ak gëstu li xasaraatil wulaat mooy fakkastal yi nga xam ni dana am ci njiit yi wa tanqibu an masaalibi ak di jeqi di wëraka luñu ci li nga xam mooy seeni ñaawteef sawaan kaanat sidqan moo xam loolu di dëgg aw kasiban wala sax di ay nar muy yoo xam ñoom ñoo koy sos di leen ko tuumaal te fekk sax nekkul ca ñoom wa nashruha fi sabab annachina li yubaxidu indahum ak di ko wesaare ci ndaw ñi nga xam ni ñu toll ci ndaw lañ ngir bañ loo leen ñoo ñi nga xam ne si ñoom ñooy njiit yooyu ndax ci ndaw yooyu ci lañ mën a jaare mën a am la ñu bëgg ñoom moom mooy àgg ci nguur jiite nit ñi su ko defee nag dañuy jéem a nax ndaw ñi di leen gëmloo ay ñaawteef yu nekk ci njiit yooyu léeg-léega mën naa am lu ca am ci loo xam ne du dëgg lu ci mën a nekk su fekkee jullit lañ du yey ku ko def safaanoo nga ak sa ndigalul borom safaanoo nga ak sa ndigalal yonant ku mel noonu yooyu wooyu ñu jiital balay topp mu ni wali yamla qulubahum xiqdan alayhim ngir ñu feesal seen xol ak li nga xam si moo di mbañeel ci kaw ñoo ñi nga xam ne ñooy njiit yi su ko defee loolu war a mën a indi sawra ci seen kaw muy indi fitna yoo xam ni la cay juddoo ci ay yàqu-yàqu mooy ëpp la cay juddoo ci njëriñ ndem njëriñ dana ca am kon yëpp ay mbir la yoo xam ni ay mulahazaat lañ yoo xam ni lu leer naññi la ci ko xam al ixwaan al muslimin te fekk sa xol mandi wut ci seen pas-pas boobu nga jàppee ko lu wér fekk sa xol dewut ci ay bànneex ci manhajul ixwaan al muslimin li nga xam ne moo ci topp di juróom-ñeenteel mu ni alxisbiyatu almamquuta allati yantamuna ilayha fa yuwaaluuna min ajli haada alxisbi wa yuaaduuna min ajli maanaam benn farfarloo bu doy waar bu ñu bañ bu ñaaw bi nga xam ne ñoom dañ ci askano fa yuwaaluuna nee na ñuy fareeg min ajli haada alxisb ngir kuréel gi képp koo xam ne daal kuréel gi moom
daloo ci kawam wala sax amaana yaa ngi wax ci ñoom lu rafet dañuy daal di féete yow farak yow donte sax yaa ngi ci pas-pas yu boni boo noppee ci ñoom waxu ci ñoom dara rek nekk seen xarit ñu jigante yow jàppalante yow waaw kem seeni masaalix duñ xool li nga xam ne maslaha diin fàtte seen bopp woote jëme ci asalafiya alsarixa alwaadixa waaye dañuy dégg nga ma daal di fàtte lépp ngir ni yow xëy na yaa ngi leen di woon cofeel daloo ci seen kaw mu ni wa yaadun min ajli ku ñuy noon tamit dañ lay noonoo ku ñuy noonoo dañ lay noonoo ngir xisb gi donte yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax ci at tariqa asalafiya di woote ci tawxid nekk ca waaye bis boo leen woonee ak wuute ca seen doxalin rek ñoom dañ lay daal di noonoo ca loola nga xam ni kon loolu moo di al xisbiya lislaam yitteelu la waaye li la yitteel mooy sa xisbu sa mbooloo sa kuréel fukkeeli mu ni axdu albayati ala al amal lil manhaj al ixwaani li shuruti al asra allati zakaraha al muassis bokk na ci seet li ñu am ci ñoom mooy jaayante gu ñuy jaayante ci jëf ak liggéey ak di dox ak di woote ci manhaj yi nga xam al manhaj al ixwaani loolu boo demee danga koy fekk ci charte yi nga xam ni mooy fukki sart wala arkaan yi nga xam ni ki sos mbooloo mi da Xasan al Banna tudd na ko mu ñëw ci majmuatu rasailihi maanaam ñoom dañuy sàkku ak jaayante ngir nga bokk ci mbooloo mi dañ lay laaj al bay'a loolu di lu safaanoog li nga xam ne si ni moom moo di njàngalinu lislaam ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni si ni yow su fekkee da ngaa nekk ci dëkk boo xam ni ka ko jiite julit la moo sañ-sañu di amalaat beneen bay'a ci suuf ci anam gi nga xam ne lañ xam ay xawaan di ko def nga xam ni yatadammanu adama i'tiraafi al bay'a bi nga xam ni moom moo sax ñeel ki jiite julit ñi ki nga xam ni moo jiite julit ñi nekk julit ñu war ko déggal war ko topp fil maaruf bañ ko topp ci li nga xam ne al maasiya loolu mooy li nga xam ne moo sax ci alquran ak sunna ak waxi borom xam-xami lislaam keneen ku indi leneen lu dul loola ci ay philosophe nga koy teg ay wax yoo xam ni xëy na mën nga caa sànk ñoo xam ni seen xam-xam xootut kon seex bi daal di indi benn wax bu tënku ngir wane ni lii kon lu mu indi la rek waaye lu bari des na loo tax mu ni wa hunaka mulaxazatun oxra kathira yumkinu an taxuzuha fi ma baad maanaam kon wane ni lii ab nubza la bu mu tudd ci seeni mbir waaye am na yeneen mulaxazaat ay seetlu yeneen kathira yu bari yumkinu mën na nekk an taxuzuha ngeen jël ko maanaam jàng ko ñu leeral leen fi ma baadu maanaam su beneen yoone li nga xam ne la ci seex bi teg di assururiyun mu ne assururiya qawmun aw xisbun yantamuna ila muhammad surur zeynil abidin sururiya aw xeet lan maanaa wala nit aw xisbun wala kuréel guy askano ci muhammad surur zeynil abidin muhammad surur bu ñu xam la min suuriya siri doon dund ci al mamlaka al arabi saudi ginnaaw bu mu jógee foofa doon jàngale al mamlaka ci li nga xam ne mooy alxisaab wala arriyadiyat muy calcul wala mat di xam-xam boo xam ne du xam-xamu diine waaye nag comme doon na jëf ci li nga xam mooy al ixwaan ci al amalul jamaa yi ak seen daawa moo am ci xibra bi ñooy exploité loolu ndax du wooteeb xam-xam wooteeb ixwaan du wooteeb xam-xam mën nga ci xëcc ku ne ay pexe la rek ak i baraam yi ci ñuy teg ak ay lënt yi ñuy tuur bëggu nga na yow xam-xam ñu mën la xëcc kon loolu ci la demee moom mi ba mujj nekk kilifa am tayaar am jamaa bu ko topp koo xam ne si ni ku réer la min al aimati al mudillin kon mu ni wahum indahum shay'un min as-sunnati wa shay'un min al bidaa ñoom sururiya am na ci ñoom sunna man danañ feeñal lenn ci sunna ci tawxiid ak yu ni demee wa shay'un min al bidaa ak lenn ci bidaa soo demee ngay fekk ñoom bidaa waaw ñu wati jamaatul
maanaam ci doxalinu jamaatul ixwaan ci siyaasa ci anam gi nga xam ni ci la ixwaan di dox ak takfiir ak yeneen yu bari nga xam daanaka benn lañ waaw donte tur yi bokkut ak xëy na am na ay mbir yu ñu wuute ak nit ñi li ñuy feeñal ci sunna waaye nag xaqiqatan benn la loo tax seen jëflante dangay gis ne benn lañ ca di dëggal la al imam al awzaa'i waxoon man katama alayna bidaata aw man satara alayna bidaata lam taxfa alayna ulfatu ku ñu nëbbu bidaam it du nëbbu ci ñun ña nga xam ne ñoom ñooy ay àndaloom ak i soppeem faaw muy ànd ak ñoom faaw loolu fes loolu du ko mën a nëbbu loolu di am si misaal bu am solo bi wane ni kon koo gis muy ànd ak ahlul bidaa te du leen inkaar cofeel di xaw seen diggante ak jàppalante xamal ni ñoom la maanaam benn lañ ak luñ mën a feeñal ci kaw nag maanaam ku réeree alquran ak sunna la mu wax ci loolu boroom xam-xami lislaam wax ko ci loolu rek yow am sikki sàkk ci loolu waaye ka xam moom dana xam ni ahlul bidaa ak ahlul dalal ahlul bidaa wa ahlus sunna mënuñoo ànd ci anam goog nga xam ni surur yoon wala xam danañ ko ànde wala ñoom seen bopp danañ ko ànd ak ñeneen sax ñoo xam ni dañuy wote woo sunna wala ñuy wote woo ak suufiyanke mu ni wa ahamu mulahazatin alayhim li ëpp solo ci mulahazaat yi ñu am ci ñoom bi ci njëkk annahum yaqdacuuna fi lwulaati wa yatakallamuuna fihim bima yantuju anhu charrun wa xutura dañuy jam di sikkal ñi nga xam ne ñooy alwulaat di wax ci ñoom ci loo xam ni daf cay sababu ay ak xutura ay yàqu-yàqu ay danse wa zaahir annahum yukaffiruuna alwulaat te li feeñ nag moo di ñoom kat dañuy yéefarloo alwulaat lakin hada innama huwa maxuudun min lisaani xaalihim waaye lii de nekkul lu ñuy fésal nag lool man du ci ñëpp ñoo koy def donte léeg-léeg gis ñoom shawaaz ñoo xam ni dañuy fésal waaye li nga xam alqaida al amma li ñu seetlu ci ñoom mooy ñu bari ci ñoom dañ koy nabbu mu ni lakin hada innama huwa maxuudun min lisaani xaalihim lii lu ñu jël ci seen xaal ci seeni jëfin ak seeni doxalin ci seen ci alwala wal bara ak yeneen ak seen wax yoo xam ne xëy na du nekk sarix nga xam ba tey mën na dugg min lisaanil xaal du diggu ci li nga xam mooy lisaanul maqaal as sarix mu ni wala bi yuqas duñ ko jël min lisaani maqaalin ci seeni wax maanaam duñ ñëw wax ko saraxatan mooy yéefarloo ki nga xam ni wala ñi nga xam ne ñooy jiidi mu ni li anna tariqata allati salakuha hiya tariqatul xawaarij maanaam wax gi mu wax ni min lisaani xaalihim loolu lay firi maanaam tariqatul xawaarij moom mooy takfirul xukkaam takfirul wulaat li anna tariqata ngir yoon allati wi nga xam ne salakuha moom lañu soobu hiya tariqatul xawaarij mooy yoonu alxawaarij te yoonu alxawaarij daf caa bokk takfirul xukkaam takfir wulaati almuslimin wa aimatihim kon loolu moo tax mu ni lakin hada innama huwa maqusun min lisaani xaalihim mu ni aw xaribatun minha wala lu ko jige la maanaam ñoom ñi nga xam ne ñooy assurur ya seen yoon wi ñu soobu yoonu xawaarij la wala lu jege yoonu xawaarij la mu ni ilman bi anna nusuusa tujibu sama wa taa li wulaati l amri mu ni ñoom dañuy def loolu ngir xam gu ñu xam ni texte yi wala bokk maanaam ñoom li ñu def ni dañ cee wuuteeg li nga xam si moom mooy dëgg te li wér ñu xam ko moom moo di texte yi tujibu sama wa taa li wulaati l amri dafay waral dégg ak topp ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy méngoo mbiri nit ñi jiite leen di seeni kilifa yàlla digle ñu topp leen mu wax ni ya ayuha allazina amanu atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum maanaam suñu nekkee julit benn charte boobu la borom bi subhanahu wa taala teg yonte bi aleyhi salaatu wasalaam ñëw gën koo leeral
comme niñ ko xamee as sunnatu tubayyinu al quran wa tufassiru te mooy wax wa an la nunaasi al amra ahla illa an yaraw al maanaam illa an taraw kufran ba wax indakum fihi min allahi burhan mooy mu digal ñu topp ñi nga xam ni ñoom ñoo yore mbir yi ci almaaruf lu may dee sa seetlu ci ñoom kéefal goo xam ni gu leer la ñu am te firnde ju mat sëkk ngir war a génn ci ñoom am burhaan bu mat kon nag loolu la nusuusul kitaabu sunna digle loolu la alxuraan sunna di digle waaye ñoom yoon wi ñu soobu yoonu xawaarij la te yoonu xawaarij nag la cay feeñ moom lañu leen xame mooy yéefarloo alxukaam almuslimun cheikh bi di wane ni contexte yi dañoo digle dégg ak topp ñeel suñuy njiit yi nga xam dañoo nekk julit mu ni wa wulaatuna fi hada al balad muslimun maanaam fa may waxal mooy al mamlaka al arabia saudia mu duggaali ci képp koo xam ne sa njiital julit la mu ni walilahi alhamdu mu ni yuxakkimuna shara llahi fi maxaakimihim am na luñ am ñoom jagoo ko loo xam ni ñu bari abuñu ko donte seeni wax nag lépp ñoom tënkuñu ko ci kuy atteloo sharia ci war a déggal ak topp fil maaruf kon mun yuxakkimuna shara la dañuy atteloo sariya bi yàlla bi fi maxaakinihim ci seeni béréb bi attekaay wa yuqimuuna alxudud ñuy taxaw li nga xam ne mooy alxudud muy yi nga xam ni ay uqubaat muayyana li maasin muayyana lu deme ni kii képp koo xam ni bàyyi nga sa diina ñu rey la man baddala diina faqtulu mooy xaddu ridda wala koo xam ni si nii danga ànd ak kudul su soxna sëb ci biir te fekk nga sengewu maanaam mu saam soxna wala muy jigéen mu saam borom kër ñu raj mu la rey la su fekkente ni musoo koo am ñu dóor la téeméer yar boo sàccee dagg sa loxo muy xeeti xudud yooyu loolu dañ koy taxawal wa takfiruhum aw ilkalaamu fihim allati yujibu alxuruja alayhim wa yujibu tamarruda alayhim yuaddu ifsaadan aziman li dalika mu ni kon maanaam wa takfiruhum di yéefarloo ñu mel nii nga xam ne lii la ñuy def nga xam ni sax yëbuñu ci nekk ay julit waaye am na lu bari lu ñuy jóg di ko dox di ko jëfe ci njàngaleenu lislaam te mooy taxkimu sharia wa iqamatul xudud nga xam li ci mën a juddoo ci yiw lu baree bari la ci mën a juddoo ci ay suñ ko defut lu bari la kon ku yàlla baaxee réew moo xam ni ña ngi fay doxaloo da nga war a sant yàlla ñaan mu yokk jàppalante ñi nga xam ne ñoo yor lool kon nag mu ni di leen yéefarloo la ngay wax ci ñoom wax joo xam ni dafay waral xuruj dafay waral li nga xam ne féeteerlu ci seen kaw mu ni loolu yuaddu ifsaadan aziman wa takfiruhum yéefarloo leen aw il kalaamu fihim wala wax ci ñoom allazi wax ji nga xam ne yujibul xuruja dafay waral génn alayhim ci ñoom wa yujib muy waral atamarruda féeteerlu alayhim ci ñoom yuaddu dañuy jàppe loolu ifsaadan ak yàq aziman gu màgg gu rëy maana gu mag maana mu ni lidalika loolu moo tax fa innahu yanbaxi alxadaru min asaabi hada almanhaj wa tabarru minhum li moo tax dana yeey nag ñu moytandiku ñi nga xam ne ñoo amee yoon bi dañ ci ñoom loolu lu war la lu waxam si ni werante amu ci ku dellu ci nususul kitaabu sunna al ixwaan al muslimun wa sururiyun ku leen xam da nga war a dañ ci ñoom ba set wicc ndax yoonu doy waar lañ yore woo xam ni yàq gu mag moo ci mën a juddoo comme ni ko seex bi waxe mu ni laa siyama rawante na nag wahum ñoom qad tanaawalu ulama ahda al balad bi sabbi wa shatmi al muqdi wa tihaami bil xiyaanati lid diin maanaam ñoom yemuñu sax ci wax ci al wulaat lu indi fitna waaye nag far borom xam-xam yi nga xam ni ñoom hum warasatul anbiya ci ñoom lañu war a dellu borom bi subhanahu wa taala digal nu ci fitan yeeg mbir yi nga xam ni si ni ay nawazil lañu dellu ci ñoom wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasuli ila uli amri minhum la alimahu alladina yastanbituuna minhum borom xam-xam yooyu nga xam ne ci ñoom lañu war a dellu ñoom du ñëw di wax ci ñoom yëkkati ñi nga xam ne ñoom ci seen kuréel lañ bokk seen mbir leerul setut ñu leen di yëkkati waaye ñi nga xam ne ci ñoom lañu war a dellu ñu ñëw di yàq seen dara
ngir nit ñi moytu leen du mooy seen xam-xam loolu di yàq gu rëy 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 mu ni dañ leen di maanaam jam bi sabbi di ŋàññi wa shatmi wal muqdi maanaam ay ŋàññi yu tar yu doy waar wa ittihaamihim bil xiyaana li diin di leen tuumaal wor diine di leen tuddee ay ulama u salatin boroom xam-xam nguur al ummal ñoo xam dañuy liggéeyal nguur ak yeneen alqaab yoo xam ni min alqaabi suu ngir dawloo nit ñi ngir bañ loo leen ñi nga xam ne ñooy shabaab yi nga xam ne ñoraguñ ci xam-xam xamaguñ manhaj ci atifa ci li ñuy doxee mooy ay yëg-yëg duñ dox ci xam-xam mu ni wa hada amrun yadullu ala ma waraa lii mbir la moo xam ni am na lu muy tegtale day tegtale ni ñoom defar taxu leen a jóg islaax taxu leen a jóg mooy yàq ndax bu ñu doxee diggante nit ñi ak ndaw ñi kon ndaw ñi nga xam maanaam bu ñu doxee diggante ndaw ñi ak borom xam-xam yi dox diggante nit ñi ak borom xam-xam yi borom xam-xam yi ñoo doon wax dëgg di leer nit ñi di leen delloo di leen orienté di leen teg ci yoonu jub di leen wax naka la ñu war a jëflanteeg njiit yooyu ngir la nga xam ne moo ci nekk ci ay masaalix waaye li nga xam ne moo mën a nekk ci ay mafasid mooy ay yàqu-yàqu su fekkente ni dañoo bëgg a def di xuruj wala ñuy indi fitna di indi asbaabul xuruj muy génn kon mu teg ca kon ci ñaare bi mu ni aydan ba tey mimma yuzkar bokk na ci li nga xam ne def na ko tudd maanaam di ko seetlu an haula muy ñii di assururiyin annahum ni ñoom yaduuna dañuy woote ilal jihaad ci jihaad mu ni walaysa det muraaduhum seen jubluwaay bi haada maanaam ci jihaad bi ñuy woote al kuffaara yéefar yi jubluwuñ ci jihaad ak yéefar yi jubluwuñ ci xeex ak yéefar yi walakin alzahira anna muraadahum aljihaadu didda dawla mu ni waaye li nga xam ne moo feeñ ci seen xaal buñ ko xoole di xaalul xawaarij bi nga xam ne tudd nañ ko léegi ci li romb anna muraadahum naka seen jubluwaay aljihaadu jihaad didda dawla maanaam ngir dal ci kaw ad dawla muy réew mi nga xam ne li ci seex bi jublu moom mooy wala li feeñ moom moo di ad dawla as saudiya mu yóbbaale bépp dawla boo xam ni ña ko jiite ay julit lañ te ay surur yoon nekk fa di woote ci jihaad mu ni ilman ànd ak xam nañ ni bi anna naka ñun laa nubarri'u dawlata min al axtaa maanaam seetaluñ dawla bi muy réew mi min al axtaa yi ci njuumte wala nadda ila al isma wootee luñ ko tamit ak mucc ci njuumte walakin waaye naqul dañuy wax tajibu dafa war taatum topp leen wa munasaxatum ak laaye leen biir laayente biir ak ñoom bi tariqatin sirriya ci anam goo xam ne gu nëbbu la te loolu lu war la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko muy ndigalal borom bi subhaanahu wa taala mu ni képp koo xam ni bëgg naa laaye biir borom nguur na wéet ak moom laaye ko biir su nangoo baax na su nanguwut moom def na li ko war kon loolu mooy li yeey te it loolu la borom xam-xam yi lislaam di def ña ngi leen di laay biir ci nañ leen wala laay biir lañ cey nangu ña ngi koy nangu la chaque ni am na jeexital bu am ci seen laay biir googu ñuy def waaye suñ laaye woon biir nanguwuñ tamit su boobaa yow def nga li nga war a def laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha yàlla du teg kenn loo xam mënu ko fattaqullaha mastata'tum loolu lañ la wax kon bul laaye biir ci anam goo xam ni da ngay yàq maanaam digle lu baax tereb safaan lu war la waaye nag bu mu nekk ci yàq ci anam goo xam ne gu yàq la ñoom nag ci anam googu la ndax su fekkee dañ la tere nga laaye biir ca kaw njiit yooyu nga di ko fésal muy ndey fitna di waral xuruj ci ñoom loolu danga safaanook alquran ak sunna kon cheikh bi daat ci teg ni li annahum walaatul muslimun kon loolu taalil la boo xam ne dañ ci jariñoo ni kat képp koo xam ne njiital julit nga la war mooy topp la laayante biir ak yow ci sekkere bu fekkee da ngaa def ay njuumte kon loolu benn charte la walaatul muslimun amul beneen charte lii la alquran ak sunna tegtale lii la boroom xam-xam yi lislaam ahlu sunna wal jamaa saxal ci seeni téere ku dem lii nga cay fekk ku wax leneen ay philosophe ci nga koy teg ak xalaat ak bànneex
waaye tegewut ci li nga xam ni moom mooy xam-xam bu wér tegewut ci manhaj bu leer mu ni li annahum walaatul muslimun kon dafa bokk ci nañu war a jëflante ak ñoom mooy lii topp leen layante biir ak ñoom ci anam gu sekkerew yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko ci li nga xam ni yàlla daf ko digal daf ko gërëm mooy ñetti mbir mu tudd ca an ta'tasimu bi hablillahi jami'an mooy ngeen jàpp yéen ñëpp ci diine yàlla ji bañ cee tàqaliko waaye wala boog an ta'budullah wala tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa an tunasihu man wallahu lahu amrakum kon ba jiitu mooy digle jaamu yàlla bañ ko bokkaale kenn jàpp ci li nga xam ne mooy diine borom bi subhanahu wa taala bañ cee tàqaliko di wut ay kuréel ay mbooloo comme ni ko ñi di defee waaye ngeen laayante biir ak ñi nga xam ne yàlla dañ leen a dénk seeni mbir ñu méngoo ko jiite leen ngeen laayante biir ak ñoom kon laayante biir gi lu war la waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw tënk ko kon wax ni man arada an yansaha lihi sultaan fala yubdihi alaniya ku bëgg a laaye biir borom nguur bu mu ko fésal na wéet ak moom laaye ko biir su nangoo moom def na la ko war su nanguwut su nangoo baax na su nanguwut def na li ko war kon cheikh bi tekki ni wa shaarihu qad manaha alxuruja ala alwulaat illa an yara alxaariju kufran bawahan maahu min allahi fi burhan mu ne asharia dafay tere génn ci njiit yi illa an yara alxaariju kufran bawahan lu may nii kii bëgg a génn dafa gis ak kéefar gu fes maahu min allahi fi burhan mu am ca firnde ju leer nañ ni kii weddina charte ya mate ngir mu war a mën a génn ñetteelu seetlu bi mu ni wa min alaamatihim aydan annahum yazumuuna anna al ulamaa fi hada al balad la yafqahuuna al waaqi maanaam ñii di asururiyuun bokk na ci li ñu fese donte alixwaan ñëpp dañ koy def waaye ñoom ñu nekk fa al mamlaka lii la ñu teg ginnaaw bi ñu làmboo wala ñu làqoo mbalaanu tawxid bi ñu solee mbubum tawxid mbubum sunna comme ni mu waxe woon ni indahum shay'un min as-sunna wa shay'un min al-bida mu ni wa min alaamaatim bokk na ci seen alaama seeni màndarga annahum ni ñoom yazumuuna nee nañu anna al ulamaa naka boroom xam-xam fi hada al balad ci réew mi di al mamlaka al arabia saudi la yafqahuuna al waaqi xamuñu la xew loolu di benn lënt bu ñu teg boo xam ni ci la ñuy naxee ndaw ñu bari ñi nga xam seen bopp feesut màndaluñ leen ci xam-xam wala manhaju salaf ñu teel leen a nax dañ leen di toqantal ca ndaw ñu ci bari noonu la ñuy def wala mag mu waye di mu ñàkk bopp ñu mën a dinga ma manga li nga xam ne mooy sa yuur ba dootoo xam dëgg-dëgg li nga xam ne moo wér bu ko defee ñu jàllee jaarloo fii nga xam ni ñoom foofu lañ bëgg ñu jaar mu ni bokk na ci la nga xam moom la ñu wax wa anna ahlal ilmi xaqan hum alladina yafqahuna alwaqi dañuy wax ni ñi nga xam ni ñooy boroom xam-xam yi dëgg mooy ñi dégg alwaqi maanaam loolu waxin la ngir kon wane ni boroom xam-xam yi dégguñu waaqi kon ñii dégg waaqi ñooy boroom xam-xam yi bàyyi leen fa ñëw ci ñi loolu di lu leer ay wasaaix mi ngi fi ci seeni wax ak seeni bind loo xam ne dañ koy gaaral di ko teg ngir dox diggante nit ñi ak ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi lislaam yi ñoom lañu war a dellu mu ni wayu raddu alayhim kon cheikh bi ni liñ leen di dell la liñ leen di radd di ko yàq seen wax jooju bi an wayu radd def na radd alayhim ci ñoom bi an al muftiyin nii ñi nga xam ne ñooy ahlul ifta ci al mamlaka ci boroom xam-xam yi réew mi ak képp ku leen nuru ci yeneen réew jaar seen manhaj soriyanteeg manhajul ixwaan wa sururiya wal xudaat ak ñi nga xam ne ñooy attekati réew mi wa xayrihim ak ñu dul ñoom lam yuftu fi masalatin mu ni ñoom duñu ifta wala ifta wuñ fi masala ci benn masala walam yaxkumu atte wuñ fi masala ci benn masala maanaam ahlul ifta duñu ubbee ci benn masala ahlul qada duñu atte ci benn masala aydan illa lu may baada an yaarifu ginaaw bi nga xam ne xam nañ alwaaqi allati bi nga xam ne yuxiitu biha moom moo peeg moo wër masala boobu ñu àtte min sababin muy sababu loolu xukum bi ci boppam wa manaatin lil xukmi
wala muy illa bi ci boppam li tax atte bi wa muathiratin fii ak mbiri nga xam ni munu da cay jeexantalu ci xukm bi ñu xam ko ba xam atte bi naka lañ ko war a atteek yan degere lañ ko war a jox ak ya ca war yépp maanaam balaa ñuy atte faaw ñu xam loolu ndax lañuy wax ni alxukmu farun alxukmu ala shay farun an tasawur yi balaa ngay atte ci dara faaw nga tasawur ko kon ñoom balaa ñu mën a atte ci dara dañ xam la ñuy atte loolu mooy li yeey boroom xam-xam yi lislaam noonu la ñuy defee noonu lañ koy doxee maanaam ci li nga xam alqaida al amma ci lépp ci seeni doxalin kon ku leen tuumaal ñàkk xam waaqi defoo ko lu may lëntal ak réeral ñi nga xam ne si nii ñoom nga bëgg a réeral mu ni fa man yazuma an haulaai al ulama wa haulaai al qudaat wa haulaai al qudaat laa yafqahuuna al waaqi faqad zalama nafsa kooku tooñ na boppam wa qaala wax na maa laa yajuus fii dañoo bind wa haulaai qada waaye li wér mooy wa haulaai qudaat fa man yazumu ku wax ni anna haulaai ulama naka borom xam-xam yi wa haulaai qudaat ak atekat yi la yafqahuuna alwaaqi dégguñu alwaaqi faqad zalama nafsah tooñ na boppam wa qaala wax ma la yajuusu lahu lu daganut ci moom an yaqula mu di ko wax kon ku ko def wax nga loo xam ni tooñ la jalgati la gu tegewut ci dëgg mu ne amma maarifatu makaayid al aadaai wa ma ila dalika fa hadihi min ixtisaas al jaysh fi kulli balad su fekkee nag lu aju ci xam pexey noon yi ak lu ni demee mu ni lii moom maanaam jaysh bi moom mooy koo xam ni muy arme bi ñoom ñoo jagoo loolu fii kulli balad ci réew mu ne maanaam lu jëm ci pexey noon yi loolu ñi jagoo gëstu ko xam ko mooy arme bi kon réew mi du ñenn ñoo koy doxal al ulama am nañ ci wàll gu ñu doxal al wulaat muy asulta tanfiziya am nañ ci wàll asulta al askariya kenn ku ne am nga loo xam ne si ni yow moom nga jagoo bu ko defee ca wàllu lañ ca war a wax ñoom bu fekkee loolee ñu jagoo am na ca loo xam ne si ni boroom xam-xam yi dañ caa wax danañ leen ko gaaral ndax ñoom ñoo tànn seeni boroom xam-xam teg leen di leen laaj maanaam ci réew moom ak lépp loo xam ne si tur na ko li ci sax bi teg muy bi ci mujj di al qutbiyun mu ne al qutbiyun hum qawmun taalacu muallafaati sayd qutb wa axadu bima fiha min xaqin wa baatil aw nit lañ woo xam ni dañoo yër taalifi sayd qutb daa di jël la ca nekk ci dëgg ak neen loolu mooy li nga xam ne moom lañ def loolu nag di loo xam ne du lu yee li war moo jël dëgg bàyyi li nga xam ne mooy nen ñoom nag defuñu loolu kon dañoo maasale lépp mën na nekk nag ay mbir waral ko ñenn ñoo xam dañ ko def ngir réer am ñoo xam dañ ko def ngir bànneex benn baaxu ci bu njëkk bi tarixatul nasara beneen bi tarixatul maxdubi alayhim di al yahud mooy di jëf ci bu njëkk bi di jëf te xamoo li ngay def wala nga xam dëgg ba noppi jiital sa bànneex teg sa tànk ci kaw dëgg gi ngir njariñal àdduna poñetu àdduna kon faaw nit ki jéem a xam dëgg ak neen topp dëgg bàyyi li nga xam ne mooy neen bañ a woru tamit ci ku lay woonu dëgg te fekk mi ngi yor ak neen comme niñ ko waxee léegi ci assururiya indahum shay'un min as-sunna wa shay'un min al-bid'a kon ñu bari dañuy fekk ci téere Sayd Qutb loo xam ne mën naam dëgg la ala kulli xaal am na ca loolu wor leen kon ba tax ca loolu rek la ñuy laxas loolu la ñuy feeñal bàyyi li nga xam mooy dëgg mooy nent ay nit man ca yàqu man ca réer man ca sànku kon lii yeey mooy ki nga xam ni koy wax dëgg yàlla dafa ñëw di leeral li nga xam ne mooy dëgg googu sax kooku ñu ko war a sant ndax li ñu war a jël mooy dëgg lii neen ñu war ko bàyyi kon bokk na ci nasiha nit ñëw leeral dëgg gi ñu xam ko topp ko leeral neen gi ñu moytu ko ñi ko jàppe woon dëgg moytu ko ndax ñu bari sànku nañ ci taalifam yooyu kon loolu yoonu ahlul bidaa la jaxase dëgg ak neen di lu ñu xaraamal yàlla ni wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun bu leen jaxase dëgg
ak neen di nëbbu dëgg te fekk ngeen xam loolu ahlul ahwa ñoom ñooy def lool kon baatil moom ala kulli xaal dañ ko war a sànni ak ku ko mën a def donte sax dafa jóge ci ku baax te donte xam nañ ni ñi nga xam ne ñooy ahlul xaq lay soqi ko ci ñoom ci ay neen ak njuumte du lu bari ñu yàlla di subhanahu wa taala di sàmm ci wàllu googu la waaye ahlul dalal ñoom caaxaan dafi bari ci ñoom lool ci anam yoo xam ni yu jéggi daya lay doon mu ni wa tajiduhum yudaafiuuna an sayid ñu alxutbiyuun da nga leen di fekk ñooñu nga xam dañuy jël li nekk ci téeram ci neen ak dëgg dañuy défendre sayid di ko layal idan taqadahu ahad fekkente ni kenn dafa feeñal ay mbiram yoo xam ne si jagut critique ko maanaa walaw kaana alxaqu maa almuntaqid doonte sax dëgg daa féeteeg ki nga xam ne moom mooy leeral ay yàqu-yàqam di ko critiqué mu ni wa maalumun li ñu xam mooy ana sayidan ni sayid xutbu laysa min rijalil ilmi diini man li ñu xam mooy sayid bokkut ci boroom xam-xami diine maanaam xam-xamu diine du mbiram def ci dugg xuus ci te xamu ko indi ci yàqu-yàqu yu rëy rëy nit waroon a jommal boppam di topp koo xam ni ku réer la ci boppam xam-xam da nga koy jëlee ci ku ko xam waaye doo topp ku réer boo toppee ku réer da nga réer comme moom kon sayid xutbu boroom xam-xam li wax ci mooy laysa bi aalim du boroom xam-xam loo tax mu ne wala aslu annahu adib lii cosaan moom moo di ni sayid xutbu adib la maanaam ci li mu géeju jàng ko mu feeñ timit ci mbindam am ci tafannun am ci xerañte am ci mahaara moom moo di ni wàllu adab fànnul adab al adabul arabi mu lu jëm ci wàllu làkku arab kon loola ci la géeju loo xam ne kenn du ko bañal waaye xam-xamu diine moom ilmul kitaabi wa sunna wa fahmu salafi saalih loola moom du mbiram xamu ko da ko waroon a jàngi su fekkee daf ko yitteel waaye jàngu ko te it li feeñ ci mbindinam mooy ba mu demee ba mbiru diine bi wax ci diine yitteel ko it ñamu jàngi seen téere du téere yi ña nga xam ne seen pas-pas dafa set seen manhaj dafa set loo tax da ngay fekk ci ay waxam ci ay itijaahaat yu wuute ay pas-pas ak ay jubluwaay yu wuuteeg li nga xam ne manhaju ahlu sunna wal jamaa ci yeneen pas-pas yi mu wóor la ni kon kii fa mu roote naan fa téere ya mu liir ginnaaw bi ñu xamee ni amuti sëriñ yum jànge loola fa mu jànge du fu ñu war a roote du fu ñu war a naane maanaam téere yi mu jële xam-xam waaw kon wal aslu annahu adib mu ni summa huwa yaxudu bil mazhabi al ashari maanaam ci wàllu pas-pas ci baabul asmaai wa sifaat da ngay gis ni ci bi téere mboole benn danga ci fekk ay ashariyaat mazhabi tawil muy mazhab boo xam ni day tawil maanaam taxrif day firee li nga xam ne mooy maani sifaat firin bu bokkut ak bi nga xam ni moo feeñ ci alquran ak sunna te it amul lenn lu ko génne ca feeñaay googu jox ko beneen maana boom comme biñ koy jox ñoom mu ni ka xayrihi min ulamai misra wa indahu axtaun fahisha wa fadiha mu ni kon moom sayid xutbu ci waxam ci baabul asmaa bi sifaat mazhabu al ashaira la di mazhabu tawil comme keneen kudul moom ci borom xam-xami misra ñoom ay ashaira lañ hatta al azhar manhaj bi nga xam ci la ñuy dox mooy al manhaju al ashari wal maturidi donte danañ jàng yeneen mazahib sax mais li nga xam manhaj ahlu sunna wal jamaa bu leer loolu dañ ko jàngale ndax xam nañ buñ ko jàngale moom da nga ma seen daara mën na fa jaaree yor beneen jubluwaay mu ni wa indahu axtaun fahisha wa fadiha sayid am na ay njuumte yu doy waar yu bona bon njuumte yooyu nag mu ne xat tasadda laha rijalun min ahlil ilmi am na ñu jàmmaarloog ñoom ay jàmbaar ci borom xam-xami lislaam te ki ci gën a fes te it muy ñu war ko
tudd xamle ko ñu mën a dellu ci téeréem ngir ñu xam kan mooy Sayyid Xutb borom xam-xam yi delloo ci ñoom di ixaale ci moom ngir xam kan mooy Sayyid Xutb ndax nit ki soo ko bëggee xam da ngay dellu ci man su fekkente ne ni ak wuute dafa am ba ñuy wax ca moom jéem a la xam ña wax ca moom la ñu wax ca moom xool fa ñu teg seeni firndeeg la ñu wax waaye loolu nag dana la fekk it dana yeey fekk nga xaw a ngànnaayoo dara ci xam-xam ba soo xamee dëgg mën ko xàmmee soo xamee buñ la wane caaxaan nga mën ko xàmmee bu baax a baax génn ci sa xol lépp lu di xisbiya mu di farfarlo nga xam ne yow li la tax a jóg moom mooy dëgg waaw dara ak keneen du la yitteel ku mën a doon bu safaanug dëgg nga safaanug moom loolu mooy ak salafiya kon mu ni waqad tasadda laha rijal min ahli ilmi ñooñu bokk na ci acheikh rabi xafidahullah bu ñu xoolee ki nga xam ne mooy acheikh Mouhamad Aman Aljaami bokk na ci ñi gën a taxaw ci kanamu Mouhamad Surur ak gàngooram feesal seen mbir ba yàq-yàq yi ñu waroon a mën indi lu bari fonku ca donte am na lu ñu yàq ndax xam naa bañ leen di bàyyi xel ak di jóg ci seen mbir booba fekk na lu bari romb na waaye nag alhamdulilah moom taxaw na ci taxawaay boo xam ni tax na sax ñuy askanale képp koo xam ne yaa ngi wax la mu doon wax di la wax aljaamiya mooy firnde yi nga xam ne ñoom moom lañ bëggoon a indi ci seenum réew ba tas ko te loolu moo nekkoon jubluwaay ki nga xam ne Mouhamad Surur loolu mu taxaw leeral ko feesal ko taxaw ci taxawaay boo xam ni bu leer naññi la bu dëgër la ànd ci ak muñce ak lépp loo xam ne si ni teg nañ ko ci ay xeeti loraange kon borom bi subhanahu wa taala moom mooy def jamono bu ci nekk bu ay lënt amee ala kulli xaal mu tànn ñu ko neex ci jaam ñu taxaw ca loole di ca góorgóorlu ak lu leen ca mën a fekk ci jamono bu ne dale ko ci salax ba ci suñu jamonoy tey kon Cheikh Rabi tamit buñ xoolee ci ki nga xam ne mooy Sayyid Xutb moom it manis naa wax ni lam ca def ak lam ca wane keneen defu ko bari na ci borom xam-xam yi nga xam yu mag lañ ci lu ñu gis ci waxi Sayyid Xutb lu wér taxoon nañu ñu taskiya ko waaye ci mbindu Cheikh Rabi ci boppam ci lañ xamee dëgg-dëgg kan mooy Sayyid Xutb ñu leeral ko ñoom seen bopp ci seeni wax fesal ko ñu bari ci ñoom wax li ñu wax ci moom bal maanaam di dénkaani ñu dellu ci ay mbindam ci Sayyid Xutb ngir ñu xam kan mooy Sayyid Xutb jàpp nañ ni di liir loolee téere yu mel noonu moo gën sax ngay liir lu jëm ci téere Sayyid Xutb xanaa lu dul koo xam ni xëy na daf caa ñëw liir ngir leeral mbiram ginnaaw boo xamee ni am na lu mu ngànnaayoo kon mu ni qad tasadda laha rijal min ahli ilmi fa bayyanuha ñu leeral njuumteem yooyu nga xam ne yu doy waar yu bon la walamma bayyanuha mu ni bañ ko leerale saarat alayhim saairatu alqutbiyin bi naqdi walkalaam wa tajrih fihim nee na mu daal di fuur merum alxutbiyin muy al toppe Sayyid Xutb ak soppeem bi naqdi ñu tàmbali ñoom di critiquer wal kalaam ak di wax wa tajrih ak di jam fiihim ci ñoom ñi nga xam ne ñooy wax ci Sayyid Xutb loo xam ne dëgg la leeral ko loolu yaakaar naa ku mel ni Cheikh Rabi maanaam fitnaan nañ ko ci wàllu googu ci anam gu ne sosal nañ ko xeetu sos bu ne tooñ nañ ko xeetu tooñ bu ne loolu lépp nag dafa bokk ci jihaad sa kuy jihaad mu faw nga muñ waaw wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin wa min annaasi man yaqulu amanna billahi fa ida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka azabillah yonente yi ñoo gën a kawe ñëpp fitna ci seen daawa képp ku jaar seen yoon faw nga am ca la ñu amoon danga ca am sab cër mu ni fa xasbuna allah wa ni'mal wakil yàlla doy nañu wa ni'ma baax na al wakilu ki ñuy wakiirlu di yàlla maanaam képp ku wakiirlu ci moom wakiirlu nga ci ku mata wakiirlu koo xam ne ci moom la ñu war a wakiirlu loo tax wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum muminin wa ala allahi falyatawakkalil mutawakkilun yàlla rek na wakiirlu ñi nga xam ne dañuy wakiirlu ndax doy na sëkk ku wakiirlu ci moom alaysa allahu bi kaafin abda waaw yàlla doy na ki nga xam ne si moom di jaamam alaysa ndax doyut allah yàlla bi kaafin alaysa allah bi kaafin ndax yàlla doyut ab jaamam ah kay yàlla doy na sëkk ab jaamam su fekkee wakiirlu na ci moom mu ni fal aslu anna arrijala yucrafuna bilxaq wa laysa alxaq yucrafu birrijal
lii cosaan moo di góor ñeeg boroom xam-xam yeeg jàmbaar yi yu'rafuna des leen di xam yëkkati leen bil xaq ci dëgg goo xam ne topp nañ ko jàpp ci di ca woote di ko dundal nekk ca mu ne walay sa déet alxaqu dëgg ci boppam yu'raf ñu koy xame bi rijaal ci gaay yi maanaam duñu wax ni kat wax ji dëgg la ngir ni diw moo ko wax waaye dañ naan diw mi kat àgg na fii mu àgg am na martaba bi am na wàccuwaay bi ngir topp guñ doon topp dëgg kon képp koo xam ne ngaa safaanug dëgg dañ lay wàcc yëkkati dëgg sa kaw waaye duñ yëkkati kenn ci kaw dëgg alxaqu yaulu wala yu'la alayhi dëgg mooy kawe desu ko kawe kon mu ni wa yajibu alayna an naquza bilxaq wa nadina bihi lillahi rabbil alamin li war ci ñun mooy ñu jël dëgg diine woo ko ngir yàlla bi nga xam mooy borom mi defi te bañ a topp ay nit ak i jëm loolu min al xisbiya wala asabiya farfarlo di lu lislaam ngaññi di ak jahiliya caddo من وأن نترك كل من نهج منهجا مبتدعا ونجعل أسوتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم mu ni su ko defee ñu bàyyi nag képp koo xam ni danga sóobu yoon woo xam ne wu ñu fent la yoonu bidaa la mu ni wa najaala ñu def ñun uswatana suñu royteef rasulallahi ndawal yàlla li dib yonantaam sallallahu alayhi wa sallam naka noonu wa xulafaahu ay alxulafa mi nga xam ne waxoon nañu ni ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari mu ni nag su boobaa fa aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiin addu alayha bin nawajis na ngeen jàpp ci sunna sama sunna ak sunnay samay xalifa yi nga xam ni arrachidin ñu jub lañ waaye di ñoo xam ni ñuy jube ci ñoom lañ ngeen téye ko bu dëgër dëgër ngeen moyte nag mbir yi ñu sos ndax lépp lu ñu sos bidaa lépp lu di bidaa ak cànkute la wa iyaakum wa muxdasatil umuur fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala mu tekkee ni wa asxaabahu ngeen soobu yoonu saxaaba yi def leen ñuy seeni royteef seeni royukaay wa taabiina ak ñi nga xam ne ñoo leen toppoon min aimatil huda ci ñi nga xam ne ñooy njiiti njub yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàgg leen jiital leen ñoom ñetti maas yooyu xayru naasi qarni duma alladina yalunahum duma alladina yalunahum kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy royukaay ñooy ñi nga xam ni ku wuteeg seenu déggin woo dañ ko war a wàcc moo xam nga nekk nitu dëgg ñu jël sa dëgg goog moo xam nga nekk nitu caaxaan ñu fésal sa mbir maanaam ku indil wuuteeg li ñi nekkoon ci déggin dañ la koy del ak koo mën a doon donte sax da nga bokk ci ñi nga xam ni dëgg moo leen tax a jóg ànd ak ni ñoom ñëpp sax ñi dëgg tax a jóg ñoom moom dañuy fésal seen mbir wane ni saa ñu juumee nañu bàyyi la ñu yor topp li nga xam si moom mooy dëgg ok kon lii moo nekkoon wasiqa bi ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp wa ja'alana min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima